bokk ci ay ngëneel yu ngëneel doomu aadama bis bi bokk ci di bis boo xam ne bis bu bëri ay ngëneel di bis boo xam ne tamit bis la boo xam ne bu gën a war a toog di wér di jàngat na ci teral bi ci yàlla dara doomu aadama di bis boo xam ne bis la boo xam ne ñun ñëpp war nañ di jeex xalaat bu baax la ca xewoon ndax la ca xewoon yaakaar naa ñu ëpp ñu ko jàngu di dégg nañ ko muy diggante bi nga xam ne yéen yàlla Ibrahima géntoon na ko rayloo suñu borom rayloo ko ba mu xëy nekk gerte ga gerte yàlla doon ja ànd càgg tawante lool moom it mu am ñeewante lool si doon ñu nga ray waaye déglu yàlla foofu rek loolu xëy na ak doom bi moom it ñëwante ci bàyyi am ci moom tax na ko su fekkee daal bëgg doo maam déglu yàlla na ko def ci man daal mooy da ngay takk sama bët mu déglu nga takk say bët war fee doon na gis suñu rajo war fee moom naa doog a rek kon doon yëpp war nañ cee rek yaakaar naa ndigal loola ba mu ko jëfee na ko yàlla sante te su boon ci coobareem nattu am jaamam ci ak yonentam ba mu nangu dogal ba suñu borom fayee ko ci biir ñëpp mooy suñu teraanga joo xam ne kon yàlla danañ ci yëg ne ak payam xajut ci kenn yàlla payam xajut ci kenn ndax loola Seydina Ibrahima moo ko defoon so bu doon jëfi nit la da koy fayinu ki ma defal rek yéen waaye yàlla du nit moo tax buy fay ni nga xamee ne bu ko nit tooñee moo tax ñu dëkk bi ne war nañu mooy tooñ yàlla kon xam ne sax dafay tooñ yàlla ba mu fës waaw kon bépp war nañu ànd ba suñ ko waaree wax ak moom ci njëkk ba nit mu bañ jaaree ci ñoom sax ñu dem bu ajoo dugg ñu dugg ko bu ajoo génne ko ñu génne ko ndax bu yàlla wàcce mu ko mu xamul teewu ko mais nga xam ne bu wàccee teraanga ci jaam bu ko defal ñëpp la cee maasal ku neex ku neexut teraanga dinañ ci bokk waaye noonu la mel ci koo xam ne maanaam dafa def loo xam ne da koo tere ndax ku jàng histoire yéen yàlla lool da nga gis xeetam ba mu ne arab yéen yàlla noonu gis nga xeetam ba mu ne arab nga xam ne ñëgëm noonu rek kon loolu day misaal ni yàlla ku ko tooñ maanaam moom du jéem a ko tooñ waaye ku ko liggéey bu mu gërëm di ci ceeb loolu yaakaar naa ni ñëpp ko dañ koo xoolaat bu baax ci suñu jàngoro ci feexul xarit yi misaal la ba tey ndax gis nañ ne coono dañ fépp nekkul ci yàlla fay ñun niñ ci bànneexoo di ëpp moom bànneexoo te yaakaar naa kenn ku ne mën na koo xool ci boppam bari na ku la nit di fekk bari na kenn ku la nit di jox te sonnoo ko waaye te nitu yàlla yi fekkee ñi ñàkk nañu sonn ci lu baax waaye teraanga ji yàlla teral seen ci baax kon incha allah yàlla ku ko sonn bu lay fay fay nga day jéggi rek di leen ceeb kon noonu la mel ci koo xam ne maanaam da koo mooy kon loolu ñu bàyyiwaat xel bu baax jàngat bu baax xam ne passeport bi ñu ko teree lay teraanga jëre mooy bu yëg teraanga loolu mooy li nga xam ne jàpp naa lu ñu war a fàttali ko wàllu soññiwaat bu baax ci bis bi nga xam ne suñu borom moo jël suñu moromu bakkan muy koo xam ne yàlla ko bind comme ni ñuy bind muy mën a yi ñuy rey ñoom ca peer maanaam ñun defuñ lu dox yàlla jox ñu sañ ñu ñu jox parce que ñun ñëpp ñoo bokk jóge ci yàlla ay liñ def comme ni ñu koy def yàlla teral te bu leen yàlla joxoon tamit ñoom mooy def ndax kenn ku nekk bala koo xam mooy nga bëggoon a rey sa bopp coono bu leen am ko jëriñ ndax da ngay gën a bi gis ko la nga def naa doon kon bu leen yàlla jox ci xel jox ñu ñun suñu teraanga mu teral ñu suñu morom ci bakkan ñu ko rey war nañu yëg bu baax bu ñu rey ko def war nañu yëg ni yàlla teral waaye waruñu jàpp ne rek suñu teraanga ñoo ko yore déedéet du loo xam ne ñoo ko yàlla moo leen te ñun sax kuñ teraanga ko ne ko gërëm ci ñoom yàlla la sox du gërëm kon nag nañ bàyyiwaat xel bu baax ne jamono ji jaxasoo na lool yàqu lool waaye na nga xam ne su ma jëlee sama kàddu yi gàtt la ndax ki nga xam ne dafa muy maanaam ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax ci
jaamu yàlla teg ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu tubaab yëpp sunna la ko jaamu te jamono ji jaxase bi ak yàqu-yàqu yooyu bu am lu bari di bari na loolu te nit ñu bari jàpp kon ku yor sa diine bi teew da ngay am jaaxal ndax li ko waral mooy doo ko sukkandiku doo ko sukkandiku am du ko ñàkkee maam foofu tuuti rek ñu ne tax ñu ba ndax dañ lay ci yoo xam ne léeg-léeg mën naa am na ko waaye ñàkk bu ñàkk xam diine ak ñàkk bu liggéey nit ñi moo ko waral kon ndax gëm yàlla wala diine ni nga aju ci ay teg ci suñu borom subhanahu wa taala moo ko bind jaata ko bind sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi jàng ko tasaare tubaab yi ñoo ñu ko waaw moo tax mu ne diine islam yi daay amul nañ daay waaye wax lu ma doon rek ci yàggoo ak lu ma doon lu mu ci islam rek ku ci mën ci ci wax moo ko ndax suñu tubaab rek diine fa yàlla pour islam bi kon te moom it da ko taxoon ne dëgg mooy yàlla ci kon bépp murid war ngay xamante ne te lépp looy def pour lay wax bu xewal bëri na ci kaw ndax damay faral di wax lu bari ñun murid ku ne war a góorgóorlu ñetti ndax bu ñu wax seen tubaab dinañ ci bu ñu wax seen tubaab dinañ def na jaamu ak yàlla waaye mosuñu wax lenn ñu ne bokkaat ak yàlla wala def na ko loo xam ne solo boo xam ne nag suuf si foo ko tuddee yow nga mën a restitué ne maa ngi tuddee ba ngaa ko moom su ko tuddee mu mën a restitué ne maa ngi tuddee loolu nag du ay wax du ay solo gaa du ay sol ndax jamono bi phénomène moo bari ba nit ñi ngeen xam ko islam nit da nga koy jàngal pas-pasu islam doom yi dañ leen di jàngal waajur yi dañuy fàttalante seen jamono ci kër yi ne ay jullit lañ ay doomu jullit gannaaw bi woo juddoo lañu woo nit mu doon nga xam boo faatoo ñu woo nit ñu jullit kon nangu leen jullit diggante bi nag li ci dox dañ ko jiwaat muy jaamu yàlla yi dañuy sonnee seen jamono di leen xool bu baax ku ci juddu bu ajoo du ma leen ko responsabilité yàlla du ko laaj ku ci judd da nga xam ne du jàpp doo ko sonn muy jàpp ndax jàpp ku bàyyi naa war rek waaye ñaan na ko ci jëriñ daal sangu farata bàyyi na borom kër yoo xam ne nañu si kontaan bu baax ne diine bu la lay jënd soxla su farata yow dara ci maa yi yàlla soxlawul yàlla leen soxla mooy li mu bëgg nga ñaare ko ñu ko santaane loolu yàlla soxla loolu nag ñun ñëpp a jël yàlla kenn rëy te ku jàpp ne jiw laa lan ba jàpp ne yàlla mu la dugg yaa ngi sa mbootam naa la koy dugg kenn rëy yàlla mooy yàlla waahidul ahad fardul lam yalid ku dul moom ab jaam la ci moom te bu la namee ko kenn mën cee kon nag nañ am worma ci suñu borom bu baax worma ci suñu borom nag wér mooy lépp looy def ci lu baax yow ko santaane boo julli laabal bu dee war ngaa sangu sangu bu dee war nga jàpp ba nag di def laab nga seet si jaay bu laab wala suuf su laab nga taxaw bu julli te bañ a jaay si te boo gisee kuy dox sa diggante lépp lu baax la xamal na seytaane ndax Sëñ Tuubaa am na fu mu ko ba ne képp ku leen tere xam na ngeen xam ne mooy ko defal seytaane ci kaw boo ko naan maa ngi taal bi ñoo xam ne yëpp dañuy ku leen teree jàngale jàngale islam ku leen ko tere def mooy xale bu seytaane ci kaw kon te nit boo bëggee mu xam diine da nga koy jàngal bi te ba mu nekkee jigéen ñi mu jafe lool dafa bind ak leetar yónnee ko am cer ñu accidé mu ne ko bind na ci leetar ne ko ndaw ñi ni leen jàngal seen xaqaay seen passeport ak seen fekk ak seen tënku maanaam li nga xam ne fardu la ñu ne ko ñëpp ko xam daanaka nag dinaa leen war a bind téere yoo xam ne lépp lu ci war a xam dara ci nekk soo ko defee nag bu dee yaatal nga fóotal bi rek moom kenn ku nekk fóotal bi loole moom ab jàngal la ñenn ñee koy def waaye seen waaye li mënut a ñàkk loolu ñëpp ko war a xam muy fardu la ñu muy du mënut a ñàkk laab du mënut a ñàkk julli du mënut a ñàkk koor du mënut a ñàkk mbaq du mënut a ñàkk alal yooyu kon nag war a xam su ko defee nag lu ci ñu toll lu ne su ko xamul parce que lu am la dégg nga laa daal ñàkkul koo xam ne moo nekkoon koo xam ne moo la tane ci sa biir lépp lu la jaaxal demal nga laaj ko sa njaboot tamit lu la ca jaaxal demal nga laaj sariya lu ci wax lu ñuy wax ndax Sëñ Tuubaa ko noonu la ñu kon noonu la ñu yàlla kon te dëkk bii li tax ma sañ mooy jaamu yàlla
fekk ci sama yoon sa moom koy def lu la tamit day sabab kon nag nañ moytu bu baax a baax nañ moytu bu baax a baax sàggane bi nañ ko moytu bu baax a baax ndax si moom la ñu dara ñu wax ci iraaw na bi armée na musliya mais dafa am bis boo xam ne dafa am koo xam ne dafa feebar ci fay dafa feebar fekk ku la julli si la wax mu def bi mu accès yàlla loolu sëriñ bi lu mu julli si ndax dinaa xool sax bi ñu war ñu ko ba xool sax bi dina ànd bi ñu ñëw ko ñu ko daan ñu ko julli mu laaj ñu ko tey ñu ko naa ko wax la dëkk dërëm daa ko sëriñ bi ñu ko seet ñu des sunna comme su fekkee ne loolu moom la jàng ñu des sunna ñaar bu ko seet bi mu déggee ne suñu daal ñëw ñu baax ñu ci am sëriñ bi daaw ak loolu ci am sëriñ bu ñu tubaab sëriñ mu ñu dañ ko xool di comme ça bett ma loolu boobu nag bu rëy la nga bu la yàlla jël loolu war na ko jaar boo ko yàlla jël loolu war na ko jaar bu rëy war na ko jaar l'islam suñ tubaab ko fay ku koy fay wallahi asi foo ko sëriñ même boo ko defoo sax ku ko wóor wala lu sax nit ku ne mën naa am bon fu ne waaye dëkk tubaab mënu ci suñ tubaab ñu sàggane di sa kan ma di ko fekk man ca ànd di wala mbëri wallahi ak moo tax te wallahi na ko dee ñi maa ko mën wàtte ko suñ tubaab deful ko gën sàmmal ko deful luñ ko mën a defal jàng xasida baax na lool waaye duñ ko sàmmal diine wallahi ko parce que xasida yi lu mu ci wax leen di saa su ne tas boroom lay tas lay baax dara lu génn sàmm am na loo xam ne nañ ko moytu nañ ko moytu suñu waxtaan bi ñu doon nekk bu siiw ne sëñ Tuubaa ko nekkee nga ko xalif ji bëri na lool waxtaan bi ñu xalif ji bëri na lool te mbooloo ñu doon ëpp na leen ci waaye ñëpp sawar lañ wallahi ñu la ko wax ne ko mbooloo ñu doon xalif ji bëri na lool te bëri na ci koo xam boo ko nabee ne ko jëmoo ci man sax attan na laa rayante yow attan na laa rayante yow la ko waral mooy moom fentul ak yow fentul ak yow lépp lu ñu mën a defal boo ko fekkee ci sa yaay mu wute rek baal ta xam ne ci jëndi koo xam waaye du jëndi suñ tubaab mbiram dafa leer wax na mu dégg mu jënd boo xam ne ne ñett yëpp mu leer nañ sëñ bi boo bu fekkee ay wax dem na ba jàpp la ceew demal ci mbind ma nga laaj ci bind moom amul yàqu xam-xam ñëpp xam nañ ko yàqu xam-xam ñëpp ko xam parce que même tey bu ma ñëwoon bëgg a sax benn béy suuf bu ko bindee rek su ma ko yàqee am na koo xam ci àll bi lu mu sax mën a ko fekk yàqu xam-xam kenn mënu ko def kon dafa am loo xam ne bu ñu demee ba jamono jàpp ko nañu delluwaat bu baax ci nit ki nag lan bindoo ne mooy fondement nañ ca delluwaat donc li saytu njaboot bi bu ñu leen ngeen saytu bu baax a baax li may dajee sama waxtaan rek mooy maanaam ñu fàttali ko baax faral di ñu ko suñu ñu leen dundee bàyyi ma doon wax léegi muy néegu yàlla bu ñu ko waxee ñu dégg maanaam néegu yàlla maanaam ak barab bu mën a doon bu mu matee ñaar ak ñu war a yoo xam ne léegi nag yàlla dogal xëy na naan bi am na biir gaa yi xëy na ay biir ñoo ko taxaw day bokk tali yëpp kon ñu amaat kanam bëgg yëkkatiwaat liggéey bi jëm loolu lu baax la képp koo xam ne yàlla dogal sa kàddu mën caa jëriñ bul xeeb sa kàddu képp koo xam ne sa kàttan sa demal mën na caa jëriñ bu ko xeeb képp koo xam ne sa alal mën na caa jëriñ bu ko xeeb ndax yàlla day lu ko waay def ndax néeg yi bu ko defee ba mu taxaw yiw la wut doog boo xam ne ku dem ba yàlla dogal nga génn àdduna sax bu tee mën ngaa dem day seetal bi di jaamu yàlla ak yaa ngi lay fekk defaloo ko bàyyi boobu defaloo ko kenn l'islam ko waaw yéen a sama sax ne maanaam bu tabax benn jumaa war benn jàpp benn bu tabax junne yi jëlee ci àjjana junne kër ci àjjana jumaa dafay dundal ak xol di boole ay xol
bu fekkee ña moom barab booba taxawal barab ba xam nañ ne barab bay léegi seen koñ bi dana gën a jaaree gën a ndax li tax muy gën a mooy lépp lu ñu def ci décembre dajee nga dafa yomb bu dajee yombee nag ba ko it dajee luy xew léeg-léeg sax bu ci biir amee ak wéeru am su koñ bi wala lu mu di ñàkk loo xam jàpp ne mbooloo mu di ñàkk ñu ko war a jàpp ñu waxtaane ko luñ ca war a jëm booy def dara loolu sax mu nekk am suñu boo xam ne loolu ko jëmoo ko l'islam loolu la ñu maanaam buy def souvent dañ ci mbooloo mën a mbooloo ba luñ bëgg a def duñ sori ci neen daje waaye dañuy am yoon boo xam ne moom ñu dara ci mën a def ñu àjj bi nga tey bu ñu jëloon soxla nañ mbooloo wala bu ñu jëloon ñu daw lu mu mën a ñàkk ñoom xale ko yóbbu xale war a xool wala pour def yàlla mën na ko lu ko yàlla mën na nit da koy def da koy def yàlla ndax àdduna ji moom doon na ko am kuy topp ku détail loolu dara ndax nit ñi sawar nañ am nañu gën am nañu wax bu bon mën nañu nanguñ ku leen gën waaye nag nanguñ ku leen gën benn nanguñ ku leen gën te ku leen jiitu dañuy fas yéene wax ngir ba nga leen waaye nit nag war ngaa am xel bu baax ba nit bu ñëwee di yàq sa bopp ci sa kanam war ngaa ko gis boo ko wanee gannaaw loolu xam nga dana ko waxee donc yaakaar naa lu gàtt gàtt li nga xam ne maanaam da toog di nekk rek di wax ci moom bu baax dañ ko déglu du reetaan di ko bànneeku di ko neexal di lan wax war ngaa xam ne boo ëllëgee bu la wanee gannaaw bu gisee keneen ku mel ne yow ku mën a neex dana wax ne du toog moo tax nag nit ñu bëri war nañu ko toogal ci moom rawatina léeg-léeg nit mën naa am baat wala moom xale bu ko yàlla def boo xam ne xëy na ñoom mu mën a jege nii wala ni mën a jàpp da koy def bu ko defee nag ñaareel bi ñi ak si ñoom ñu ëpp dañu ko wax li njëkk bi defal bu ko defee nag boo amul taw ba dëgg la surtout ña koy ña muy fréquenté lañ koy wax lay doon peut être mën naa am lañ koy wax lu ëpp seen bopp la waaye dana yàlla sàmm dana yàlla aar dana yàlla fekkoo na ko fi bëree bëri te yëpp xew yi baax yëpp tawfeex yi baax la nangol ñu suñuy jaamu yàlla yëpp rek ñu ko suñu sécurité